bokk ci ay projet Launchpool bokk na ci li ma gën a may xaalis en fin 2024 mooy mois wu décembre 2024 bi te c'est vraiment réel, ça m'a donné vraiment beaucoup d'argent. Donc moo taxit à chaque fois que may gis benn Launchpool bu am ci Binance, donc je suis en collaboration avec eux déjà, waaye chaque fois que ma gis benn Launchpool dama leen wax ngeen def ci vidéo parce que amoo leen dara lu ngeen ciy perte, juste vérifier ay BNB, ensuite nga gagner ay ci airdrop bi. Donc tey dañuy wax ci benn airdrop bu tudd Party. Donc Party benn airdrop la bu ñu créé bu ñu war a lancer, donc d'ici je pense que c'est tey sax lañ ko war a lancer, moo tax vidéo yi nii damay yéex a jot information yi, moo tax damay fexe vite fait ba ngeen jot ci. Mais xam leen ni instant bi ngeen di seetaan vidéo bi mën ngeen def ba appliquer li ma leen wax. Gis ngeen airdrop yi ak Launchpool yi instant bi ma koy joxe boobu lay valide, mais après vidéo bu defee ay quelque temps dootul valide ti c'est mort. Donc voilà, bu ko defee nag bu fekkee il faut ngeen comprendre ne airdrop yi ci temps boobu rek lañ ko war a lancer, mais du toujours lay disponible. Donc ñu bëri nag dañu yaakaar ni comme par exemple bu ñu gisee peut-être instant bi après 5 jours wala 3 jours wala 2 jours airdrop bi passé lañ gis vidéo bi, affaire bi mën nañ bañ a bokk ci projet bi. Donc voilà, léegi nag pour am ci airdrop bi c'est très simple, dañuy vérifier ay BNB, mais avant loolu il faut nga créer compte Binance parce que boo amul compte Binance mënoo bokk ci yii ñuy def nii. Donc il faut nga créer compte Binance, te bu fekkee ba nga créer compte Binance def naa ci benn vidéo mu ngi ci biir chaîne bi, boo demee nga défilé di nga gis vidéo comment créer un compte Binance te lépp ci wolof la incha allah. Léegi bu ko defee nag dañuy wax tey ci airdrop bu Party bi. Donc nan la ñuy def ba fexe ba am ay party, ba am ay maa ngi wax Party token bi ci boppam moo tudd Party, ba am ay pièces ci biir airdrop bu Party bi. Léegi nag c'est très simple, nan la ñuy def mooy dañuy acquérir jënd ay BNB ba pare vérifier ko. Jënd ay BNB def naa nan la ñuy jëndee crypto-monnaie ci Binance, nan la ñuy convertir crypto-monnaie ci Binance, wala bu fekkee loolu yëpp doy la nga rejoindre formation crypto 2024 bi. Lien bi naa ko bàyyi ci description ci commentaire yi, premier commentaire naa fa bàyyi lien bi incha allah pour ngeen mën a rejoindre formation bi. C'est hyper facile pour rejoindre ko. Voilà, léegi nag bu ko defee nag directement ñu wax ci sujet bi dem ci suñu téléphone, comme ça ñu wane étapes yi nga war a suivre pour mën a acquérir ci airdrop boobu tudd Party. On y va. Donc comme d'habitude léegi nag comme d'habitude la ñuy def dañuy dugg suñu Binance. Donc pour participer airdrop yi nag c'est presque la même chose. Donc bu fekkee Launchpool la, donc Party Launchpool lay nekk. Bu fekkee bu ajouté woo leen Launchpool ngeen dem ajouté ko bu leen neexee, ça dépend si yéen. Donc mais airdrop yi c'est très facile. Lan ngeen di def mooy da ngeen di yor ay BNB mooy token officiel lu Binance. Instant bi sax mu ngi $625. Donc man moom vraiment un grand holder BNB là depuis très longtemps, machallah. Donc bu ko defee ñu dem directement wax nan la ñuy participer à partie kii bi nag. Airdrop bi newul ci airdrop fii nii, maanaam ci Binance Exchange. Binance dafa am ñaari partie, mooy partie exchange bi fii ngeen gis ak partie portefeuille bi wallet. Donc partie wallet bi moom moo nekk partie Web3 wallet. Donc voilà, gis ngeen donc fii mooy sama partie Web3 wallet, fii laay retrait ay jump task ak yooyu noonu. Ok, léegi bu ñu bëggee bokk ci airdrop bi, Party mu ngi nii. Donc bu ñu xoolee tokenu Party bi mu ngi 0,3 instant bi. Donc voilà, léegi nag donc gis ngeen bu ñu bësee participate to Party network. Party nag benn réseau bu bees dañuy bës après ñu bës ouvrir le DApp. DApp nag foo gis moom mooy day connecté wu en externe quoi. Donc switch network in wallet, donc ni day changer kii bi. Voilà, total charge ñaata 50 millions je pense de Party lañ jaay. You didn't depose BNB. Ok, nañ dem xool ba xam ndax man am naa ay BNB. Pourtant am naa BNB Smart Chain. Ok, ñu try it again. ñu demaat bon malheureusement instant bii nag donc kii bi vente bi dafa jeex, donc sell finish. Donc 50 000 maximum. Donc instant bii nii vente Party bi dafa jeex. Je pense que la ñuy mën mooy swapper. Donc comme bu ñu ñëwee nii ñu bës par exemple swapper, donc jël suñu par exemple BNB wala USDT yi def ko Party. Donc par exemple ñu def max, dinañ gis ni par exemple am nañ Party. Donc instant bi moom c'est un peu trop tard, mais l'essentiel c'est que j'ai montré le projet. Donc instant bi dama juste que dama holdewaat tuuti parce que dama jot tuuti distribution ci
partie bi donc recevoir lii li ma verrouillé woon la mais instant bii nii nag bii du sama bii mooy sama compte bi nga xam ne fii laay defee ay vidéo donc mais beneen compte bi ma utiliser personnel c'est pas la même chose que ça voilà mais airdrop bi bu amee souvent su ma si yéexee wax rek moom mooy affaire yi donc du ngeen si mën a dugg comme ni ma ko waxee woon avant may wane fii partie bi souvent airdrop bi bu fekkee teelu ma ko wax rek après comme ça ñu yéex a gis vidéo bi après mooy loolu du ngeen si mën a dugg mais j'espère que la prochaine fois comme beneen bi ñu mujjee def on va faire la même chose comme ça ñu gën a mën a bokk si ay yenn projets yi incha allah merci les amis on se retrouve à la prochaine ciao